رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم mbokki jullit yi ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko alhamdulillah noo ngi ñaan sunu boroom mu musal leen defal leen tawfiq fi dunya wal axira ñu ñëw ci sunu das ana wa ramadan man ak weeru koor tey ñuy jël tomb bu am solo mooy assiwaaku fi ramadan socc ci weeru koor ndax ñu baree bari dañuy laajte ndax ku woor dina socc ndax socc bu tooy wala socc bu wow wala ban heure la war a socc ci suba gi la war a socc wala ngoon gi war a socc wala guddi gi la war a socc yooyu yëpp tey incha allah su neexee sunu boroom bëgg nañ koo fàttali sunu bopp fàttali ko mbokk yi lan mooy socc mu ne assiwaaku uudun yuttaxazu bis min assajaril arraaki wa nahwihi yustaaku bihi socc benn bant la boo xam ne danañ ko jëfandikoo jële ko ci benn garab bu tudd arraak di ko bombe gémmiñ wala di ko setale gémmiñ ak beneen bant bu mel noonu boo xam ne ci xeetu socc yi la bokk waaye yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam socc yi ba ko ca gënaloon mooy socc boobu ñu naan arraak lu ëpp moom la daan soccoo sallallahu alayhi wa sallam ndax moom socc daf ko ñoroon socc daf ko yittaloon ba foo ko gis moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngeeg socc jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent alayhi salaatu wasalaam nee na lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaaki inda kulli sala man dey suma bañul woon sama xeet sonn man yonent suma bañul woon sama xeet sonn danaa leen digal balaa ñuy julleeti ñu socc balaa kenn ci ñoom di taxawal julli mus daa di socc kon gis ngeen yonent alayhi salaatu wasalaam mbokk yi socc daf ko ñoroon socc daf ko yitteloon mu ne socc mooy lu ñuy jëfandikoo ci mu jëm ci gémmiñ pour setal ko setal gémmiñ gi setal bëñ yi moo xam danga woor moo xam wooroo pour nga daal di dindi xet gi nga xam ne moom moo nekk ci sa gémmiñ jëlee nañ ci yaay Aïcha nee na astiwaaku mutaharatun lil fammi mardatun lir rabbi sunu yaay Aïcha mu baax mi yaayi jullit ñi yal na yàlla kontaan ci moom nee na socc day laabal gémmiñ waaye lu ànd ak ngërëmal yàlla la sa gémmiñ dana laab yàlla kontaan ci yow jëlee nañ ci Huzayfa nee na kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam iza qaama min al-layli yusawwisu faahu bis-siwaak kenn ci ndongo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki yoroon sekkere kër yonent bi ki yoroon sekkere yonent bi alayhi salaatu wasalaam di Huzayfatul Yamaani nee na
yonente alayhi salaatu wasalaam de bu jógoon guddi balaa muy def dara day socc gémmiñam. doomu ndey Surayh ibnu Haani nee na laaj naa yaay Aïcha maaza kaana yabda'u bihi sallallahu alayhi wa sallam iza daxala bayta, yonente alayhi salaatu wasalaam su duggoon këram lan lay njëkk a def. mu laaj ko yaay Aïcha. qaalat Aïcha radiyallahu anha kaana yabda'u sallallahu alayhi wa sallam iza daxala baytahu bissiwaaki. yaay Aïcha daal di koy tontu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam su yàlla defoon mu génn ba dellusiwaat ci biir kër gi balaa muy def lenn day socc ba pare doog a jëf li muy def. mbokk yi soccoo ngoog. yonent bi alayhi salaatu wasalaam socc daf ko ñoroon, socc daf ko yitteloon. moo tax mu ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci musnad imam Ahmad Ali radiyallahu anhu mu ne ra'aytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa fa ghasala yadayhi thumma tamadmad wastansara salaasan thumma ghasala wajhahu salaasan wa qaala fil madmadi fatamadmada bi isbi'ihi. mu ne gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di jàpp, mu raxas loxo yi, mu sarax ndiku, daal di fiiru, daal di raxas kanam gi. mu ne waaye ca gàllax ndiku ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fatamadmada bi isbi'ihi, ci baaraamam bi muy joxoñee moom la jël dugal ci gémmiñ gi, raxase ko gémmiñ gi ba mu set. mbokk jullit yi, ibnu Umar nee na, ibnu Amir nee na gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa la uxsa wala aad yashtaaku wa huwa saa'im. gis naa yonent bi ci loo xam ne mënuma koo natt, mënuma koo lim, muy soccu fekk dafa woor. loolu luñ ciy jëlee mooy ku woor day soccu, mën naa soccu du yàq kooram. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay xadis yu bari ñëw nañ di wax limu daan soccu ak socc ni mu ko yittale woon, ndax socc ay ngëneel yu rëy rëy ay tiyaaba yu rëy moo ci nekk. kon doomu ndey yi, mbokk jullit yi, nañu xam ne soccu dafa am ay waxtu yoo xam ne yonente alayhi salaatu wasalaam daf ko daan def. dafa taamoon ay waxtu yoo xam ne ci lay socc. ba ca jiitu mooy indal wudu bu daan jàpp. su daan jàpp day toog fu xaw a kawe tuuti daal di socc ba pare daal di commencé jàpp. inda sola bu ñu liqaamoon yonent bi balaa muy kàbbar day socc. inda qiyaami minan nawmi su yeewoo ci nelaw ak waxtu wu mu mën a doon, su yeewoo ci nelaw rek, moo xam fajar la, moo xam bu daan def xaylula muy sees, moo xam waaye bu jugoon ci nelaw li muy njëkk a def mooy socc. inda iradati nawmi, ak su demoon bay bëgg a tëdd, di waajal tëdd, balaa muy tëdd moom yonent bi day socc. inda duxulil bayt, saa yu génnoon kër gi ba duggaat, liltiqaa'i bi ahlihi, mu war a dajeeg waa kër gi nag, wal ijtimaa'i bihim, ak dajaloog ñoom, ñu war a toog waxtaan, jàngalante, fàttalante, balaa mu koy def moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day socc ba pare. inda taxyir raihatul fami, sawaun kaana ataxayyur bi akli ma lahu raiha kariha aw bi sababi tulu'il ju' aw al atsh aw ghayru zalika. beneen ba ca tegu nga xam ne yonent alayhi salaatu wasalaam daana ko soccu mooy bu yëgoon ne gémmiñam soppeeku na, moo xam dafa lekk lu soppi gémmiñ gi xet gi, wala mu daal di woor xiif gu yàgg wala mar gu yàgg daal di soppi xetu gémmiñ gi, moom yonent alayhi salaatu wasalaam ci jamono yooyu dafay soccu. beneen ba ca tegu mooy inda duxulil masjid, su daan dugg jàkka, wala muy dugg jàkka day socc.
li annahu min tamaami zina ndax socc balaa ngay dem jàkka kat wax dëgg yàlla ci li taaral lay bokk te yàlla digle na ko xuzu zinatakum inda kulli masjid yàlla nee na bu ngeen di dem jàkk taaru leen waaye di dem jàkka sol sa tëni di dem jàkk di xeeñ netetu di dem jàkk di xeeñ yéet di xeeñ cigarette di xeeñ di lor nit ñi loolu musiba weesuwu ko doomu ndey mbokki jullit yi yii ay waxtu la yoo xam ne sunu yonente alayhi salaatu wasalaam daana ko soccu waaye ba ca gën a rëy gën cee màgg mooy inda qiraatil qur'an yonente bi sallallahu alayhi wa sallam balaa mu doon jàng alqur'anul karim nga xam ne mooy kaddu yàlla da daan socc ba pare wa fi majalisi zikri bu daan tudd yàlla day socc lu tax li huduril malaayika ndax malaaka yi dañ daan teew moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam suy tudd yàlla tabaraka wa taala kon juróom-ñeenti waxtoo ngi nii juróom-ñeenti baraba ngi nii yoo xam ne ki yàlla yónni woon ci ñun daka daan soccu kon soccoo ngoog mbokk yi suba incha allah bu nu yàlla mayee yendoog jàmm fanaan ak jàmm incha allah la ñuy waxtaane mooy teggin yi nga xam ne moom moo nekk ci socc ndax socc dafa am ay teggin ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu moom borom màgg bi borom kun fayakun mu fay leen yiw àdduna ak àllaaxira mu defal leen tawfiix defal leen sutura bu sax daa iman ñoo ngi nuyu suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo nekk Aynu Maadi fële ca Kër Masaar am na benn soxna bu fa nekk na ko yàlla fay yiw yónnee na participation ñu ngi ziyaare waa gox boobu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. رمضان